أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk jëli du bakk tali bi fi teew ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam ñoo ngi leen siyaar ngeen gu siyaar ñoo ngi jégal ñëpp di jégal ñëpp sant yàlla sant yonent bi sant borom Tuuba di leen sant di rafetlu jotaay bu baax a baax saayir ak baatin lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasaayid ak lépp lu baax ak yàlla ñu ko Xaadim Rasulillah yàlla na ci am soxla tan nangul ñu ko tan yàgg koo def sant yàlla moo nu war ñun ahlu xasaayid yi ndax day fi ma koy tàmbale mooy tax mi nga xam ne moom la fi jàng nii tuum fatu ñi nga xam ne dañ ko mel na man ku jekk ba alxamis ca ngoon nga jàpp julli ñaar rakka nga jàng ko fukki yoon ak ñaar daal di tëdd da nga gis yonent bi jëxran saayir ak baatin da nga ko gis ca melokaan wa ak ca taxawaay ba ak taar ba ak na mel moom tuum fatu mu tal rey tuum fatu awaa tax mi koo jàng guddug aljuma fukki yoon ak ñaar fekk nga ànd ak njàpp tëdd nga jàng ko fukki yoon ak ñaar doole tëdd da nga ko gis jëxran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida yi ku la ci man ku la man ci la mane rawati nag njàng wi day fóot nit day fóot ba mu set wécc wécc moom xasida gi ba tax na kon ñun ñi nga xam ne dañ ko bë nañ ko fonk bu baax nañ ko yërndu ba xam bu loolu jàllee nañu moytu mooy yàlla fenn ak jëw ak ramaat ak añaan ak yàq sa dara morom ak bañ sa morom julit nañ koy moytu nañu ñaan suñu borom defal ñu jàmm xiwal suñu taxaw mi nga xam ne moo fi nekkal borom Tuuba na fi yàgg lool li yéeneem ci yoonu murit mu def ko nam ko bëgg ak képp ku koy jàppale ci barkab jotaay bi yàlla ko yàlla fa tegtal la fal ñu ko ñu ci yàq ak yàqu la ku la gën nangu la moo la gën tiwut am ak baax ku la man nangu la moo la man tiwut am ak jàmbaar kon yàlla nu yàlla fa teg ñun ahlu xasaayid yi rawatina ñun murid yi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci xasida yi yàlla nu yàlla fa teg yàlla nu yàlla musul ci am ndog yàlla nu yàlla musul ci yàq ak yàq la yàlla nu yàlla musul ci gis sa bopp ak naw sa bopp ak dafa ne yaa gën kenn nañ leen fas yéene doon taaliba te xam ne xasida yi ci la lépp nag nan koy jàng jox ko addiya ak borom tabayi ko suñu bopp xasida yi ci la lépp nekk kon yàlla nu yàlla defal tawfiq gaana tey siir ñi nga xam ne ñoo suñu mbokk soxna yi nga xam ne dañ fi jaar ci bis bii maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi borom Tuuba ñu wormaal bis bi muur seen yaram yi muur seen bopp yi buñ bëgg a gàtt fan barke borom Tuuba laa wax ku ci bëgg a gàtt fan na nga moytu lii bis bi na nga ko moytu te xam ne bis bi bisi borom Tuuba la ku fi def naka ci loolu da nga weeru sayir da nga weeru baatin barke borom Tuuba kon nañ ko wormaal ñàkk teggin baaxul ñàkk kersa baaxul xamari baaxul te am na ci loxol ñàkk teggin la am na ci loxol ñàkk kersa la bis bi borom Tuuba la ba ku fi dikk war ngaa xam ne nga fiy dikkee ku fiy romb war ngaa xam ne nga fiy rombe duñ waxantu nag ndax duñ gën a kenn 45 heures léegi noo ngi dox bëgg daal lu baax yu sol ba dox ci yoonu borom Tuuba yi kon duñ ko ne duñ waxantu waaw ku bëgg a defaru xamal liñ wax ku bëgg a yàqu jigéen ñu nga seet ba xam billaay walaay kon sa tey gën a rek mooy gën a naqar sa dimb ku ñu jàpp ngir jëm Sëñ Tuuba sa tey gën a mooy dàqal sa dimb yàlla defal nit ki nit dafa ñu xam-xam ne xasaayid yi nag bu fàtteel bis bi yow mi xëy jàng ko koo jox loxo jégaluñ koy bàkkaaram kon añaan baaxul xanaa doo fàtte sa loxo ba ñu nuyu kenn boo kenn xaqan kaaraange la bakka borom Tuuba def gànnaar boobu naar yi dañuy nekk ci pexe yi ñaaw ba mu defee xasida gi seen pexe mel na am nen bi daanu ci xeer ba tax ku koy jàng kaaraange boo koy yaa ngi ci tu fa tamatal rey wala yu kaamil juróom-ñaar fukk ñu dem ba nuyu ci dara ba mel na xotti gerte yow nga jàmbal xasaayid gi tu fa tamatal di ko yëkkati ba mu jeex dégg ngay dégg kenn ku ne delloo nañu garaat ba maame woon sallallahu ala muhammadin waaw ba tax kon seen yi moom itam Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke yàlla ko borom doon yar nee na ko yàlla bind am ko koo xam ne bañ naa la bañ koo xam ne bu sañ sa roog di faran tey nee na ko defe na amu ko rek dof nga te xasida si nit nee na paaka ñaari boor la moo ay ci ay noonu juróom fukki bayit la moo Tuuba Mbàkke boo ko boole juróom fukki bayit ñaar yàlla juróom fukki ak ñeent la kon si nit yi mu ngoog te yàlla la tàmbali jeex yàlla te nag ñaar fukki juróom mi nga xam ne suñu borom dana def ci alxuraan te bu ñu sañoon naar gànnaar du ko xam naar gànnaar bu sañoon nit ku ñu du ko xam yàlla ñu yàlla musu ñaan naar gànnaar laa wax bu sañoon nit ku ñu du ko xam
te ci wenn xët wi rek ci la borom Tuubaa def ñaar fukki ak juróom yi nga xam ne moom la yàlla def ci alxuraan moom si nii waaw te nag yàlla la tàmbalee ba nga ne yàllaahu bil Mustafa ci nii yàllaahu alayhi salli wa sallim daayiman abadan man xafa yawmi diini yàllaahu yàlla la tàmbale jeex yàlla kon nañ xam xasida yi ñuy jàng te di ko wagar te di ko wormaal te di ko fonk te moytu fo moytu caaxaan buñ ko defee kun fa yekkoon rek la ñuy saxoo ba faw lu ñu ñaan mu nangu lu ñu bëgg am ko lu ñu bañ duñ ko teg benn mukk barke borom Tuubaa te xol yi nañ set nañu raxas xol yi waaye li jàng jàng fanaanoo jàng te su seet sa xol fekk ca loo xam ne boo ko buñ ko sayri loon rek ñëpp taw wàccale fa yàlla nañu ci yàlla musal léegi soo bu ci der na toog tuur rek ba tax kon yàlla nañu yàlla defal nit te nite nee na moo ci añaan nee na moo ci yàq sa dereb morom nee na moo ci jëw nee na moo ci mooy yàlla suñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma nee na mooy ko yàlla gàtt fan ñàkk wërsëg yàlla nañu ci yàlla musal te àjjana joo xam ne du mat ñetti minute mu xel la àjjana joo xam ne kenn xamul fu mu yemi mat naa bàyyi xel rawatina ñu ahlu xasaayid yi bu loolu jàllee tey sur asir jàpp nañu waxtu faral la ko waxtu fajal la ko suñu borom taarif ndax lu tax mooy asamaan si mujj ci la suñu borom di wàcce ak malaayika yi di nangu ñaan yi te bay ruuji na wàcce na nangu muy yàlla yow mi laa ilaaha xayru ba mu jeex ku ko jàng wàcce nga alxuraan tur yàlla yëpp nekk na ci biir te nag jaami yaa xam ni antal mu xuni sali ba tëj ba laa mu taq ni waaw balaa nii ku ko am boo xëyee am nga xëy boo xëyul am nga ñaari boo xëyee am nga ñaari xëy boo xëyul am nga menn xëy muy baraan yi min del baaxal xadim sallallahu ala muhammadin te nag bira suman baara seni bira suman yi baar si mun taqamul baari saman xëy lay jóg man yaa ngi mel ne xëy lay jóg yàlla ndaw jël bu set te nag xal bi yëqal ci waa musiha wala la sal safen musahaha bay doo ku koy wayen to looy métti si yow day dellu gannaaw waaye du jëm kanam mukk barke borom Tuubaa bu loolu jàllee mooy bu kat ñi bépp jàngat benn suuf ci balaay lay doon yëpp xëy na xasida yu bari may la juróom-ñaari weer yoo xam ne soo ma doon doxal soxna wax ko ca yoon wa ngara googe dana sotti salaatu sitte bi ma ci sitte taati bâtiment ci ha gaw juróom-ñaari ha la yoo xam ne koy doxal lu baax nga wax ko ca yoon wa loolee dana sotti ak jàmm yàlla nu yàlla musul ci añaan waaw salli wa salaam mu kël wa doori si wasul bi hay bayit woowu amul benn tomb yow mi yor njaboot nga yaata saar gi jóg gi def ci njaboot dafa leen ko galaaj duñ nekk duñ jàmbatal dara du leen dal mu xadamate am daa sallallahu ala muhammadin wan way bëna bi wan way wen bayit wu na yonent bi taxaw la xasaay na rab fi teet ñu wut sa saar ñu xëyri asa ñu ñëw wax raw ba saxu boo xare guju ma ngay xar guré nga wax ko guré googu ci boo nopp ñu jéggale say bàkkaar sallallahu ala muhammadin borom Tuubaa amul morom des mu njëkk des mooy mu xadamaat mooy drapeau bi li ci lépp rawante la himal fi simaanihi yuxni anil madaafihi li kulli abdul xaatihi yatli bu xayri hurumi dafa am ku ma ca dox ci àll bi fekk am ak till jàppam xar mu jub ko till gën a yarax law mu jàpp xar ma fekk ñu dekkal ko téere ba ba mu ko dañ ko ba bayit woowu la ca fekk himal fi simaanihi yuxni anil madaafihi li kulli abdul xaatihi yatli bu xayri hurumi nuur daar ni bi nga xam ne moom lañ fi doon jàpp ba jeexal ko allahu akbar xasida la goo xam ne gu laa biir la gu woyof la te bu dee sama téer ba rek moom borom Tuubaa ñu xam ne nuur daar ni lay wax waaw kun fa yekkoon bi ci biir am na ñoo xam ne duñ ko seetlu dafa am ku ma sa dem suñ Basiiru yàlla ko borom dara leen si ci barkeem muy waajuru xalifa bii fi nekk muy si Muntaxa jóge Saalum na ko Mbàkke man de dama dikk ci yow bëgg ma dimbale ndax ña ma nekkal day borom yu doole te yéen ku ñëw dimbale ko sëñ Basiir na cek nuuru daara yi génneel ko ci fukki bayit ak ñaar am ñoo xam ñu ngi koy wër ci réew mi bëgg koo xam waaye man li ma mën a wàcc ci borom Tuubaa mooy kun fa yokkut boobee ca la bokk bi yàlla dogalee loolu nag te Cheikh Saliou Mbacke ku fa dem am na ci ñi boo xam ne cadre boo xam ne tal na taxawaay nit fukki bayit yaara nekk ca kun fa yokkut boobee ca la nekk boo xam la naa bi siraatal mu taqum siraat yoo xam ne xam la nga juróom bayit la nga boole ko juróom-ñaari bayit muy fukki bayit ak ñaar du ma ne moom la waaye daal mën naa ko tuumaal te loolu ku ko jukki du ko liggéey doo jeexal dara sekkar yaa ngi ci biir xasaayid yi waftax lanaa kulla baabin kunta faatihan lisaan min xayraati yàllaaw fataxta li kulla baabin kunta faatihan yow ko yaa fatax yàllaaw am na ñu bari ñoo xam ne moom la ñu béy seen ci kër kon yàlla ñu yàlla musul ci añaan am na ñoo xam ne ñoo ma gën a xam lii waaye dañ cee teg seen tànk te ku la mun laax asamaan si mun laaxañ li nga war a am kon añaan baaxul bu loolu jàllee
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا dafa am koo xam ne dafa jàmbat maam Cheikh Anta naa kooku ne daa bëgg àll daa war a taxaw wala xarit karam naa sallallahu ala muhammadin waaw dëkk boo nekk ar dëkk ba nga xam ko di ko jàng laay jooju door a jàng xasayid ga doo dégg ndeysaan mukk fataw wahaabi yaar saaq yaa malik liif te wahaab li waar xam kun laana yu fukk biir ak ñett ci biir te laana moom mooy léegi bu loolu jàllee sama waa ji sunu waa ji ki nga xam ne moom dama bëgg ñëpp bàyyi ma ko ñun Seydina Jaalibatul Maraaxib kooku moom mooy démb moo tey mooy ëllëg mooy avocat xasaayid yi Jaalibatul Maraaxib ku koy jàng ma xam mooy weesu mooy woote rek weesu ko bu yàgg moom Jaalibatul Maraaxib képp ku koy jàng te dëggal maqaama mooy weesu woote rek weesu ko bu yàgg xamul barke borom Tuubaa samaytuha Jaalibatul Maraaxib fi haajin ka haajin raaxibi yaa xam la nga jublu yow barke borom Tuubaa moom Jaalibatul Maraaxib moo gën a gaaw ci defar nit ci Abdoulaye Hadj yàlla ko borom doole leer nee na ma yow mi ko mokkal mu nekk këpp dënn boo doon yëriñ ci armeel fekk ñi di leen bëggoon ñu ngi leen di bégal sallallahu ala muhammadin te nag wanjur alil barakaat door wér wala fay ko fa maa yelul ku koy bari di wax da nga mucc lépp la ba am barke boo génn sa kër njëkkal génn sa tànkam dajoor wax jami am ci mi yaa fii wa man aqbal fikr ma la fii lu baax rek ci kaw loolu sa jéem loolu taxaw de bëgg na foo jëg fi bëgg na caaxaan jëg fi bëgg na mooy yàlla jëg fi bëgg naa bon jëg fi nawet bi fi mu ne na ñëpp ñaan mu barkeel ko dara yàq bu soxla yi day nguur kii bopp rek ndox bépp war a gaan barke borom Tuubaa borom kër bu ne na nga kat sa bakkan sa biir kër bu la ragal sa njaboot digal leen lu baax teel leen lu bon te xam kenn ku ne sàmm nga ci loolu ku la nga wéet yàlla ba def na yow doo nga bind mu laaj la loo nekkoon ci kaw suuf doon nga teel lu bon waaw wala déet ak doon nga digal lu baax waaw wala déet nañ bàyyi xel loolu lu àdduna yàgg kenn ku ne nga wéet sa borom loo fi nekkoon ci kaw suuf dana ma sàmm ba ñëpp xam ko barke borom Tuubaa cër yëpp nag sakal la ñu wax ñëpp yi dégg sallallahu ala muhammad kon nan bàyyi xel te fekk dara du fa lekk fii ko nga ci kaw suuf àdduna mii jaar kay dong la am na ñoo xam ne ñu ngi leen toog ñoom fii ren daaw te fii ñu ngi ci biir suuf kon ñun ñu nekk kaw suuf ci jaaj yi war nañoo xalaat koo kay ba xam lu mu nekkee te sax ci lu baax di wax lu baax def lu baax ku yem ci nga jëmmi borom Tuubaa ñun nag dana yéen ñëpp jàmm bëgg ñëpp jàmm bëgg lu kenn yàq bëgg lu kenn lool bëgg lu kenn gàllankoor moo tax ñuy wax nañu mëntu du lu diine nañu mëntu du tuumaat fay na sax di lay wallaay la gàllankoor doo xam lu mu doon te doomu aadama rek duñ mën a duñ diine ay doomu aadama doo mën waaye nag bëgg lu kenn ko lool ci te am na doo ko fay def moom boo war a yàlla topp ndax yàlla wax loolu wala nga def li def lu kon xasi ni mu ngi noonu xanaa ko fara yi dikk moom itam xasi ni boo xam ne suñ ci xam kay faat na dañoo ma tax doole Jaalibatul Maraaxib xasi ni bu la ñuy wax ma ne léew mu seete daan na xasal yooyu ñuy wax yëpp ñu xale ba def ñoom daal yëkkati loxo ba ne nii moo tax ma daal di koy bokkal mu daan nekk ab dënn ma borkat yi waaw fatal mu kanam baax ba bii wenn bay ñu ne dóor daal bi taxaw la sallallahu ala muhammad ba ñii suñ baax soxna jox bi kiram max soxna xamal fasay te doon bil xaday wal xasay waaw ñooñu yàgg na jàng xasay de ñun boobu xamuñu xasay bi boobu fu mu dëkk xamuñu ko waaw ba tax na kon mbakki yi dañ leen di war maa ne taxawaalu nag nekk ñu fi ñoo daal di rek déedéet ñu ngi jàmm seen borom bu baax a baax lan war ñoo koy def bu baax a baax te tey ñu jax dug na nag barke borom Tuubaa te fekk leen war def leen waaw kon kooku loolu la sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou mi fi rek am na tey si boo xam ne moo ko bindal boppam mool ko ñii ñu ngi ko ci saara fi mu ne moo tax kon ngeen xam ne Mbacke yi nekkuñu fi ci bopp rek di ñii def li leen war ñun itam nañ def li leen war jox leen cër xam nga leen war maa dee sey bàcc lu war la ndax gaan bu màcc bi maa dee la dangaa ci benn la amul bu mag bu tuut dangaa ci moom benn la rek nan bàyyi xel loolu kon am na sama gën a yéeme sax mooy amul trajet moo xam ne foo ko fekk bu toogee Mbacke sax doo ko mën a xamee moom ndax ay yéene loolu lu ñàkk taalibe ñoom nañ leen bàyyi ci nekk loolu te fi siy doon taalibe toog fi suuf du sol leneen di jëm Sëñ Tuubaa waaye nag ñoom la war meloon tànn dafa yaa ci nekk amul njëriñ ak taalibe rek am solo lu la jaay waaye nga ba foog ci ko nga wan borom mi yaa ngi fi borom mi yaa ngi fi waaye dara ku fi génn am ne juróom-ñaari mètre ak 50
taalibe doo ko weesu yàlla fekk nag la nga fi nekkoon ca loolu nga doon ca def lu baax waaw waaye loolu rek mooy li nga xam ne naa bàyyi xel te am na ñoo xam ne yëpp lu jeex te am bokk moo xam ne ñu ànd ñu xaar bi mu leeral yàlla lu ci yàlla musal Cheikh Abdoulaye yàlla ko borom daal mu xaar ma wax mu dajal xel alal yi nag ma moytu na nga leen moytu ndax am na ñoo xam ne xol bi dajal alal moo ko aw da ñooyam da koy wax ci xol mu xam nga maanaam ci jëm dara boo ko déggee mu ne ko waxtaane na ma sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu dama ci nekk ba kiimaan la barke borom Tuubaa te Iblis moom demee àjjana ñetti gox yi nga xam moom dafa sàcc bi ñu ko fii daal benn la ko yàbb ci suuf benn yàbb ko ci dërëm benn yàbb ko ci diggante ñaari tàkk jigéen loolu daal day bépp xëccoo fii la koo ci yéen ñi dem jigéen ji rafet wala dem rafet su kër gi rafet allahu akbar ak ñàkk solo kon ñun amul xaj yi dañ leen sax ci xasaay yi nuuru ci rek loolu yokk ñetti waxtu nga bàyyi laal ba fi ak mbàjj ba jàpp julli ñaar rakka foofu xasee juróom neex dox ko juróom-ñaar yoon ñii ñeenti fan ñii ñaar ko jëlee kenn la waaye dafa bakkara nag te waxtu boo boo tànn ko foo jëm xëy wala neex ngay daw comme nag waxtu boo jëm suñu borom noonu la mel foo wax ko ne saa yu ko nelaw moo tax ñu jeexal bukk dara diggante ñetti waxtu juróomi waxtu am na solo lool xëcc li commencé rek boo yàkkamtee juróom-ñaari boo ko yàkkamti guddi gën a rafet ñeenti yoon muy juróom-ñaari fan di ñaari fukk ak juróom-ñett yooyu fa abatale yooyu fa Tuubaa te abatale bi yàlla bi lépp ci biir abatale yàlla yàlla def li seen ittee su ko defee bis bii la ko sos ba fii yàlla bi seytaan am lu toll na benn pucc say rek bàgg te ci kenn nga ci liggéey yàlla na fang ba ñëpp xam ne lii la ci taxal ñëw ci say rek bàgg ci bàgg seen dal bu malaaka yàlla yàlla fu xol yi yàlla yàlla dindi làkk yi yàlla yàlla dindi placé ci lépp loo xam te ne nii gàllankoor ak taalibe yàlla ci musal te may ni soxna yu baax yuri déggal may ni wërsëgu njëriñ yore bu andi yéen jotee ñu mën ko bu baax a baax a baax a baax ndax jumaa ji lu bëri lii daa am poot moo ko seetal bàyyi nag say ci moom bàyyi ba sëñ mën sant fa ñoo def loole rek lépp say li la ba tax kon na ngeen fonk loolu bu baax a baax a baax kon nag xasida yi mënuñu ko jeexal te jàng la ñu nekk ba ba ñu yeewu moom lañ bëgg man nag maa ngi déglu bu baax a baax a baax a baax ndax lii may wax du ak bari xam-xam du ak magal du ak gën ak yéen a jàmm sa tal bi dong la barke borom Tuubaa ndax lu ko waral mooy li yàgg na ci yàlla ñu déwee damaa dem tool la tool ku sàggal yaa sàggal rek waaye fi mu toll nga romb aw dëkk aw yoon nga fekkal ko rek kenn xam nu mu toll nga romb sama jullit muy la rek nga xeetal ko kenn xam nu mu toll lépp looy def wax bismillah seytaan nee na ma rek na ma daal ma jox ak a yomb sa bari njëriñ waaw saa boo jàppee bala nga jóg na nga jàngi nag seen law bu ngay def na nga gudd fa nekk bari wërsëg alxuraan lépp la lépp borom Tuubaa def na ko ci ba tax na kon nañ leen farlu bu baax a baax a baax a baax di muslu seytaane ak taxfirullah bi xasida googu moom itam di ko lépp lu baax looy tàmbali moo war a jëkk ba tax na kon ah maa ngi jégalu ñëpp di jégal ñëpp ngir jëm borom Tuubaa te xam ne doomu aadama mati lépp lu ci dëng maa ngi koy jégalu xam ne man doomu aadama lépp maa ngi koy sant borom Tuubaa kon bu ko defee ma def na ma la def saana ilahi min munajiati wa abnaxna yadi hanaati dalaxni alxulama wal awliya malaika alxuwatu wa hawliya qasidati faqat qasaid alkiram wali taqra barri xayra almaram hadiyati muxdirat kulla malik كان مناطق رأسه الملك ما توجه نشر الله بلا إله إلا الله وحبيب يوم بيكون فيكون في تسوية وتعيد سكون فرحت بيني وبين النور جمعت بيني وبين البر فرحت بيني وبين الكافرين جمعت بيني وبين الكافرين أمنتني من ليلة الناس والجن والجمال والناس وتقدر كلام الناس ولا الرقيين والقناة دميت من أراد العنا قبل وسائل الدنيا وقنا وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي اليمن يشتري يا مالك الأسيرة وقلت لي التوفيق والتيسير
jërëjëf